ko mayam te jiital ko kon leeg nu mel ni njanaaw. voilà kon jur may waxat di ci dolli. jërëjëf suñu taxaw jàpp na la ñun ñëpp jàpp nañu jeex na. jërëjëf. jërëjëf waaw koy jërëjëf. waaw Mbacke nee na ko sëñ Mountakha jàpp na la nee na ko man nit jàpp naa la loolu doy na sëkk ay kàddu Mbacke. Sëriñ Momar Baas day borom soolu ngërëm du giime ngërëm lu rëy du suuloo Sëriñ Momar Baas day borom soolu danaa way Sëriñ Mor Baas borom muñ gamel ni suuf borom dëddu gaajar way ku saf Yàlla dootu soof danaa way Sëriñ Mor Baas borom muñ gamel ni suuf borom dëddu gaajar way ku saf Yàlla dootu soof kilee teel a jox Seex Bamba léppam diwul ngërëm te salloo durus Qur'aan tey fa guddee ka xiif kilee roy Rasulullah sax dàkk cim ngiram di tiblooy kurel di jantaqan di men koof liggéeyal Sëriñ Tuuba la sàlloo ba ni mu dem ci mbootu wilaayaak bal bu ñu deñ la mbër ma boof da doom nga waral duniyaamul ceeti ay mbiram dubum saayiram ak baatinam raw na ak alif wilaayam la daa ñoddee ña daa jaamu ay xeram saxal leen ci tuubal Yàlla laabal nay mindeef lan ma mi naaloon yaa ko dekkal ca xaddamul rayoo raylu woo teewul ñaxum ceddo yaa ko xuuf lan ma mi naaloon yaa ko dekkal ca xaddamul rayoo raylu woo teewul ñaxum ceddo yaa ko xuuf. alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain awnaka ya mu'inu wa bika nasta'in bokki julit yi bokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. gannaaw loolu maa ngi sant sëñ Tuubaa bu baax loolu lay ubbee samay kaddu maa ngi sant sëñ Tuubaa bu baax cant goo gi may cant sëñ Tuubaa nag dëgg la ci man te liggéeyam cant yépp ci lot waaye maa ngi ñaan ñépp sant li ma sëñ Tuubaa bu baax a baax amuñu lu dul sëriñ Tuubaa bëgguñu lu dul sëñ Tuubaa xamuñu lu dul sëñ Tuubaa sëriñ bi moo nuy dundal di ñu waddu di ñu faj di ñu saafara di ñu lépp maanaam mooy saafara suñu xol moo ñuy joxub dépasse moo nuy waddu ay sér jëndiwun dara lépp lu ñu sakku lu nu waroon a sakku waaye yëkkati ko tudd sëñ Tuubaa jox na ko ngir sëñ Tuubaa man de moo ma yor kon maa ngi sant sëñ Tuubaa bu baax man de moo ma yor sëriñ bee ma yor maa ngi sant bu baax a baax sëñ Tuubaa di nuyu Cheikh Mouhamadul Muntaqa xafisahu llah wa raa yable dafi démb yable gu rëy gu ànd ak kaddu yu teey yu tedd yu dalal xel waaye ànd ak jëf yu mag yu rëy yu seral ab xol moo tax ma ne alhamdulillahi man baas sant war na ma ndax Cheikh Muntaxa mii xalifa Bamba fàttewuma
Cheikh Mountakha jox na ma noppam te jox ma xolam te jox ma it alalam giñ naa ne jéppiwu ma ñaari bay dee rekk ci lay yem muy cant gu ma koy jottali ak ñaan lam ma waxoon nag bu doyut dara dootul doy maa ngi ci sa kanam ne ci sa ginnaaw ba noppi lang ak yow ma ne mu ne ma tabbel naa la ci biir kaaraange ak Serigne Touba loolu yi nag dama bëgg média bi yaatal ko ba àdduna bépp dégg ko ba xam ne man duma ci saa bopp dara sama lépp Serigne Touba rekk la Serigne Touba rekk la su ma baaxee alali Sëñ Touba la su ma meree ñeneen alali Sëñ Touba la kon loolu doy na ma sëkk maa ngi koy ñaanal sunu borom mu guddalaw faram te wéral ay cëram ci darajay Serigne Touba di nuyu Cheikh Moustapha Mbacké Mouhamad mi nga xam ne moom la ñuy sagoo te buntu kër bii ñu wékkoog ba mu wékkoog ya ca wékku yépp ma nga wékku rek ci loxol Cheikh Moustapha Mbacké Mouhamad mu jëm ci Cheikh Mouhamadul Moustapha ibnu Xaadimu Rasul muy sunu buntu ci Serigne Touba njabootu Daaru Xudoos gépp cheikh sépp tàmbale ko ci alxaaji Serigne Mbacké Guèye mi Cheikh Moustapha Mbacké teg ci bopp cheikh si aju ci moom ak mboolem ñem jaboote ñépp Serigne Moustapha Bachirou Lo ñëw na kàddu jëm yëkkati doy na noo koy sant bu baax a baax a baax bala may jàll ci kàddu yi cant yi ñu may ma tuuti rek ma fàttali ne ku wàll mburu tudd ab dëkk te mbooloo mu day nii tànt bu toll nii ak la fi xew diggante démb ba fii nu toll dafa am lu ko sabab am lu ko waral dafa am jëmm ju nuy wax Sëriñ Mor Wali Baas bàyyi ko woon fii ci Makka Baas fee ca Makka Baas dem Mbàkke Baarik Jolof juróomi weer yi fi Sëñ Tuubaa li muy gàtt gàtt fekk na ko foofee jaayantee fa ak moom keroog fekk nañu yëkkati néegu xadd boo xam ne ëpp na fukki koñ ak ñaar muy néeg bu rëy te mbooloo mi koy yëkkati di lim bu néew ñu ne ko cas mënuñu koo yëngal Sëriñ Tuubaa joxar bi baarama mu jëm asamaaw daal ne na jóg te bu mu laal suuf bañ ko nee cas néeg bi dana ñokket jóg ñu teg ko ci jën yi loolu du seen karatan du seen coobare doole yi Sëriñ Tuubaa la bokk na ci ñu doon yëkkati néeg boobee keroog mu doon ku baax ku liggéey bu rëy ba noppi mel ni dafa fatu ak ab liggéeyam lëmu ak ngërëmam tëdd lépp ne nemm at yu yàgg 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 te muy lu mag ñépp xam te di ko wax ndaw ñi ngërëm nag sëñ Maxtaar Jóob cump waxoon na ma maag sëñ Seexuna Silla mii ne aw wutiin aw amin aw téewiin bëgg wut am bëggul wutut amut daane ngërëmul yàlla daa mel ni xal wu nekk ci dagg buñ ko bàyyee mën naa giim ban jàpp ne dara néewu fa waaye boo ko uppee nag mën naa jëfal am réew boo ko uppee mën naa jëfal am réew bis bii nag ci leefaa yi upp ngërëm loolee ci la bokk teñ bëggit mu mën a jëfal am réew te jafale ko mbégte jafale ko tuyaaba jafale koy xéewal zahiran wa batina kon kuy wuy si war naa xam kii woote waaye war naa xam it li muy woote loolu nag du lu ma jëkk ci yoon wi du lu ma ciy mujje kenn ku nekk la nga seq ak Sëñ Tuubaa loola dong nga nangootee baax la sax nag faral soxlaatoo dara du dul loolu ndax Sëriñ Tuubaa moo tollu noonu Sëñ Tuubaa moo mel noonu
sama cant ci daayira Xidmatul Xadim kàddu yi ci sëriñ Mass Samba Ndiaye wax du ma ci dolli dara ndax sëñ Mass mënoon na maa bañ a wax bàyyi ko mu wax bu noppee lépp doy ndax sama diggante ak moom fi ñu toll doonatul lu ñuy wax ci jotaay wala lu ñuy wax ci ab rajo ndax xam naa ne sama soxna yii ma denc ci kër gi de kum ci fase woon mu dog loolu nag mag ñi daanañ ci àgg ci bant maanaam kum ci fase woon ñun dootuñ ko soxlaa yor kum ci génne woon ñu suul ko kël kon nag ab ànd bu demee ba tollu foofu kenn di taxawati ci seere ci sa morom dara amul njëriñ suñ borom sunu boole àggale na ko foofu te loolu leer na samay bokk leeri bokkam may sant bu baax a baax waa daayira bi atum yàlla ñuy dukki di pastéefu rek di laaj kañ la ñuy jàpp cant gi su xasee ñëw amatuñ dara jënd yitte fi ne li ëpp ci ñoom teewuñ ci tant bi ña nga ca defarum reer ya li fi xew lépp bu leen ko jottaliwukaay yii nettaliwut ëllëg ci internet bi wala enregistrement yeeg vidéo yi amaana man di leen ump te ñooy cosaanul bis bi maa ngi leen di sant bu baax di leen gërëm ci seen biir itam taalibe yi nga xam ne dañoo jaayante ak ñun ñuy seen wasila seen diggante ak Serigne Touba ñenn ñi Serigne Bay Baas boole ñu ak ñoom ñuy seen wasila seen diggante ak Serigne Touba ñoom ñëpp sant nañu leen ndax li tax sant nañu leen ab taalibe boo ko woowee mu wuyu nga liggéeyloo ko mu liggéeyal la nga laaj ko mu jox la bu fekkee da ngay seere ak murit war koo seereel ak murit ndax bi xidmatin aw bi xobbin aw hadiyati te yett yëpp séq nañ ko ñun buñ ci defan benn képp mu réeg murit rawat na ñetti yëpp ñu tegale ko di sant dëkkandoo yi sëriñ Fallou Dieng xam ngeen ko cant gi am na ci taxawaay bu rafet def ci jëf ju rëy itam yoo xam ne duñ ko mën a bañ a tudd ndax dafay am jëf yoo xam ne na ko borom ji defee moo tax faw ak cant gun béral du ca mën a ñàkk sëriñ Abdoul Ahad Ndiaye ku ne xam na suñu digganteeg moom ñëw na fi démb taxaw fi taxawaay bu rëy bu yaatu lool soxna Seynabou Samb mi nga xam ne dañoo bokk ci ndeyi bis bi ndax jamono ko daa toll foo xam ne xew wu waaye amati sàkkal ko ay ndey ak i bàyyi waaye man nag façon bi ma koy defee dama bëgg sàkkal ko ndey yoo xam ne dañuy dund sëñ Touba ak baay yoo xam ne dañuy dund sëñ Touba nga xam ne buñ ne jariñ ci jataay bi waaye jataay bi yépp maase yéegaat sëriñ Touba Xaadimu Rasuul moo tax ay ndawam ñëw nañu sant nañ leen bu baax sëriñ Cheikh Ndiaye Ngeraan ay ndawam ñëw nañu sant nañ leen bu baax sëriñ Daam Mbakke moom Cheikh Abdourahmane Mbakke moom Cheikh Ahmadou Ndumbe day sama wóllëre di sama xarit at yu yàgg te waxtu nekk kóllëre gi di gën a rafet di gën a dëgër di gën a sell ma bëgg seedeel samay bokk seedeel samay dëkk ne sëñ Daam sama wóllëre la sama xarit la duñ umpante ci réew mi ak ci biti réew ma boole ko ci ñi ma tudde bis bi ànd naa ko ak njabootam dagg yi te yëpp ñëw maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm di ko ñaanal gudd fan ak wér sëriñ Fallou Mbakke moom sëriñ Ateeq moom Cheikh Amadou Fadil jëmm yi nga xam ne dama leen a naw ci sama xol ñu am ci wàccuwaay wu rëy moom daf cee bokk Kazu Rajab gi weesu rek wax naa ko sëtub sëñ Fallou bu tànt boo xam ne mat na ñeent fukki mètre lépp ne ca biir nga takk sa ndigg sukk fi suuf di daw di baagante ba mën a séddale café loolu am na lu muy wundu te loolu kat du lenn lu dul daf maa wax ne man nga fi daan fekk ñu may wooye sëriñ bi tey sama baay ñëw di suñu ateex bu ma kenn wooye sëriñ bi ab dongo la maa ngi ci séddaleem café maa ngi ci organisé bi di ko baax lool bis bi ma ko jëkkee nuyu bi ma ko dëg ma damay xool rek ba ma agsi mu nuyu ma ne ma yow de sëñ Touba nu boole sëñ Touba ñu boole joojee la nuy dund ba fii nu toll sëñ Fallou maa ngi koy sant bu baax tey sant mboolem ñi mu àndal ñëpp di ko ñaanal yàlla mu defal ko tawfiq te defal ko taysiir daayira yi
nga xam ne damaa dëkk ak ñoom ñu ne ci gox bi ñoom day mënuma leen a cant gu jot seeni jëf ndax amuk cant invité ko mu ñëw moom dong mën naa am waaye mobiliser mbooloo xaarante ànd nag ñoom dajale seeni jëf di ko joxe ko loolu nag jëf ju rëy la ju laaj cant gu rëy rëy maa ngi leen di sant ñoom ñépp te seenu cant ak seeni ngërëm dama koy teg ci loxol Matlabul Fawzayni lu ko waral mooy lu bari ci organisation bis bi ma leen koo sant indi bâche yi matériel yi lamp yi la ci aju ba café yi fi séddale sax dama leen ko sant ñoom ñoo koy saaf soq ko segg ko suukar ko tàngal ko def ko ci ay defukaay indi taxaw séddale ko kon daayira boobu nga xam ne dafa am taxawaay ci organiser bis bi ñoom maa ngi jël cantuk daayira yépp jaarale ko ci ñoom ndax dana sedd seeni xol xam naa ne di leen sant bu baax di leen gërëm di beral nuyoo ak cant sëriñ Bachirou Guèye moom alxaaji sëriñ Xamsatu Guèye di sama xarit di xaritu njaboot gi ñëpp sëriñ Bachirou démb la ñëwoon ci kër gi yandoog man nu añandoo reerandoo mu fanaan ak man nu xëyandoo ndékkiroo mu yendoo waat ak man continue nu toogandoo waat ma ak moom ba fii nu toll mu ngi nii toog man nag damaa xaw a yor tuuti jikkoy jama damaa bëgg sama bopp boo ma nee nikk dama naan la katam boo ma cofee damay fat-fati wadd taxaw fee ndax dugub la ñuy comp waaye nit di su ko cof ku la cof gësamul wadd taxaw fee te ànd ak ku la téye maa ngi lay sant bu baax cant goo xam ne du cantu gaaruwaale kenn ndax wolof yombaana bu cantee nit xas nit waaye xasuma kenn wallahi alazim dama naa sant cant xool ngir jëm yàlla rek soxna Fat Saaxo sama yaay galaas gu bari toppatoo na ko dajale ko indi ko ci bis bi boole taxawaay bu baax maa ngi koy sant di ko gërëm njabootuk sëriñ Dongo Jóob ndax ci jiital sëñ Séeri Jóob sëñ Xaarim Jóob sëñ Maam Góor ak seen ak njaboot sëriñ Jóob ñoom ñépp teew nañ fekk seeni soxna ba wun kenn ba xattaa gone yi sax di sëñ Falloog Maam Ndongo lu yéene ñu ay mat laa foofee ci quartier ba def ko ci defukaay yi indil ma ko ba fii te saaw yoon nekku ci loolu it ñu béral ko muy cant gu ñu leen sant may sant bu baax sama dëkkandoo yi li ñu waxoon ne aljaar xabla daar aljaar xabla daar boo bëggee dëkk fi barab gëstul ña ngay dëkkandool yan jikko lañu yor bu fekkee seeni jikko arrangé wala nga bañ faa jënd kër bañ ko faa tabax parce que dëkkandoo dafa garaaw waaye man de suñu borom may na ma dëkkandoo yoo xam ne jaaxlewu ma dara tiitu ma dara gis nga ñii ma wër kër yëpp ubbi nañ ko ak buntu kër yi seen soxna yëpp fi leen yendu ci kër gi te fi la ñuy fanaan incha allah ñoom ñëpp itam fi la ñuy yendu fi la ñuy fanaan ñu boole takk seen i ndigg di bale di togg di séddale di joxe di liggéey bi téel ko seen bopp te yàlla dongu tax loolu du sama mbaax ci ñoom waaye seen mbaaxu bopp la maa ngi seere ne sama dëkkandoo yi sant na leen bu ma nee sama dëkkandoo yi nag toog fi di ko benn yaakaar naa du ko jar ndax kenn bëggut loolu waaye xam nañ ne sant naa leen bu baax a baax a baax maa ngi sant waa Thiawéne ñëpp tàmbale ko ci borom dëkk ba ci chef de village Galas Saaw dañoo dëkkandoo ak ñoom ñu rafetal dëkk gi seen kem kartan maa ngi leen di gërëm di leen sant di leen ñaanal maa ngi sant waa Daaru Sow bu baax tàmbulee ko ci Cheikh Ibrahim Sow hafisahullah di sama xarit lool bëgg ma ci xolam ma bëgg ko ci sama xol
muy koo xam ne ku bëgg yàlla da nga ko bëgg, ku bëgg rasulullah da nga ko bëgg, ku bëgg sëñ Tuubaa da nga ko bëgg. waaye di sant njabootam gépp gi topp ci gannaawam, jaar ko ci chef de village Alhaaji Baara Sow. sëñ Aliou Sow ndawam ñëw na fi léegi, ñoom ñëpp noo ngi leen di sant di leen gërëm, dëkk gi rafet na. di sant daayira yi aju foofu itam ñoom ñëpp, ndax ñëw nañu ànd ak ñoom bis bi. maa ngi sant sama waajur wi ci tant bi di Serigne Ndongo Baas, di sant Serigne Ismaïla Baas, di sant Serigne Muudu Baas. Makka Baas lañ bàyyi ko. Serigne Ndongo bi mu ñëwee ci dëkk bi sunu kër gi, mboolem kuy njabootu Mame Mbaye Faata Baas moom moo la fi présenté. Serigne Muudu Baas mboolem kuy njabootu sëñ Mor Wali Baas moo la fi présenté. Serigne Ismaïla Baas mboolem kuy njabootu sunu maam Mor Ware moo leen fi présenté. ñu présenté fi waa dëkk bépp. Serigne Mbaye Sall Baas mu ngi nii jiite groupe bi bàyyi ko ba Dakar, doon koo xam ne ab gopp bu rëy la yor ci askan wi. nit mën na ko cee mag mu ëpp la ci yitte, ëpp la ci njàmbaar. maa ngi koy sant di ko seeral bokk yépp. boo gisee téeméeri kaamil ak ñeent yin jot a jàng te Serigne Modou Gueye alxuraan doole ci ñetti kaamil wàccel na ko, muy téeméeri kaamil ak juróom-ñaar. bi nu koy xatma dama wax ne nañu ko xatma ci turu Serigne Mbaye Faata Baas ak Serigne Mor Wali Baas. ñoom ñaar mënuñoo tàggoo, ku leen bëgg a tàggale xamoo looy def. mag ñi nee nañu foo ma sa gis sëñ Mbaye Faata gis sëñ Mor ci gannaawam, moo ko yar defal ko lépp, mosuñoo tàggoo. di magam di kilifaam, foo gis sëñ Mbaye rek boo gisee gis sëñ Mor. sëñ Mor topp ko toppin woo xam ne nii waane ci askan wi ku ne mën a toppe sama, ba jox ko ndigalal tàbbi ci ab teen, jàpp ci jaan, teen boo xam ne ca dëkk sangam la nekk, jaan tàbbi ca biir. ñu ñëw woote si, mu ñëw ne Momar Wali mu ne ko yaay tàbbi. ñu yee ko ci ko tàbbal ko mu dugg ci biir génne jaan ci te xat damut. loolu ànd bu rafet la, ànd bu jubóo la, toppin bu rafet la. kon sunu bokk googu noo ngi ñaanal sunu kilifa yi wéy Moussa Bousso, sëñ Maxtaar Dramé, sëñ Modou Guèye, sëñ Xaadim Ka yebal na doom sëñ Maxtaar. daara yi kenn desul, daara yi sëñ Masamba Njaay ji nga xam ne moom mook sama daara ji jenn daara la, saful di wax. ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant. waaye nag ma defit loo xam ne mel na di bëgg sa bopp, waaye kenn duma ci yedd, mooy maa ngi sant sama rakk yi. maa ngi sant sama rakk yi nga xam ne ñoo topp ci sama gannaaw. nun dey li ñu sant yàlla mooy sunu kër koo fa mag yaa dib sëriñam, ku la fa mag moo di sëb sëriñ. loolu de moo ne ci kër gi. ndax ay rakk yoo xam ne ëpple woo leen dara yéen a bokk wenn waajur, yéen a bokki ndey, yéen a bokki nijaay, yéen a bokk lépp, te ëpple woo leen dara, xanaa ay at ket. waaye lu dul loolu boo geesoo rek ëppale wa leen ko. buñ nangoo la xasaa yu taxaw ca waañ wa di la ko organiser, di la accueillir nit ña, di la rañsel, di la fa lépp. loolu kun koy sante mooy sunu jàmbaar ja soldaaru Serigne Touba Xaadimu Rasuul Serigne Mbaye Baas. liggéey na ci njabootam lu të ñu bari, lu të ñu baree bari liggéey na ko ci njabootam. man mii toog de sëñ Murtala mii nangu na maa doon ab jaamam léegi. feccal ko su bëggee ma feccal ko, taxanal ko, forali ko ma tagga tax ngir jëmmi way juróomu tedd wa. nangul ko sama mag yëpp, sama rakk yëpp it nangul ma ko. loolu liggéey yëpp Serigne Mbaye Baas la, na nga koy sant bu baax a baax a baax. ok maa ngi leen di sant góor ñi ak jigéen ñi. gis naa ñu daj loo xam ne day mënee su ko misaal. Serigne Ismaïla Baas tey ji gan gu ma nuyu te yàlla delloo ay kaddu, te
taxaw nga temm ci delloo ko kàddu yoo xam ne su ma ko defal saa bopp bu ko man sëñ Fallu sëñ Moustapha ñoom laa yebaloon ca rajo ya ñu di ndaw lépp luñ jàpp ne rafet na wala mu baax rek ci seen yére ju rafet ñu di ko yaatal bis bi ak di ko jotal sëriñ Aliou jiiru si na fi depuis barki démb lampe buy takke fii moo ko takk moo ko mant groupe bee di tàkk moo ko taal te bu fayee nit moo koy taal te yàlla bu mu fay te liggéey ya ëpp na fa loola gën na faa bari soxna Fatou Bass ca Gassane damaa woo ne ma lépp lu jëm ci am ndugg mu tooy bul ci jënd dara danaa wut lépp def ko ci saaku teg ko ci orel bi mu ñëw pencum Daaru Xudoos jëli ko fa te noonee rek la nu def soxna Ndumbe it noonu laa koy toppi bu ma bëggee lim kenn ku ne jëfam damay lim ñenn ñi bàyyi ñenn ñi te déet loolu taxuma jóg damaa bëgg firndeel li may wax rek ngir nit ñi gëm ko sunu wayjur soxna Ami Jóob mu ngi ci kër gi mu ngi koy sant bu baax di ko jaajëfal boobaak léegi lu mu jàpp ne buñ ko defee mu baax mu ngi koy digle te na nga wul a seetaan waaye sunu wayjur soxna Yaafat Ndeela Juuf ñëw na bàyyi ko ba Makka Baas di kenn ci nun moom itam di sunu xarit lool soxna Fat Njaay sunu wayjur bàyyi ko ca Makka Baas bi moom sax wayjur gi da koy teg fee bëgg doon leneen ndax leneen la ci kër gi murid jaam di doomi di jaay di lépp ñëw na ñu koy sant bu baax waaye sunu wayjur soxna yaay jàbbaka ñëw na ànd ak njaboot ga ñëpp ñu ngi koy sant bu baax ñoo ñii ñëw nag dañoo ànd ak seeni goro mooy sama soxnaay rakk yi ak sama soxnaay mag yi toog di ko lim jëru ko ban ñëwee laxasaay nañ nekk ci liggéey bi ñoom ñëpp maa ngi leen di sant di leen jaajëfal di leen gërëm di sant bu baax sunu wayjur soxna Ngóone Jaañ moom itam ku ne xam na taxawaayam ni ma ko waxee rek maa ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm di ko ñaanal tawféex ma ne su leen a ñàkk sant li tax mooy sunu wayjur yooyu dey doonuñu woon soxnaay Serigne Mbaye Bass fa xas bu déedéet rek waaye dañoo doonoon taalibe yi Serigne Mbaye Bass yu jaayanteeg moom waaye bi ñu noppee gi Serigne bi itam seen jaayante googee dañoo laxasaay waat toppaat ci njaboot gi li ñuy doon ay wayjur ku ci bëgg a dem da ngay tàggu Serigne Mourtala te bu noon déet nga toog loolu kër Serigne Mbaye Bass képp la am amul feneen ñëpp di ko xoole bët ba doon xoole wayjur wa te mënan koo xoole bëtëb doom mënan koo xeeb mën a xeebum xelam mën a xeeb mën a xeeb léppam waaye kenn ku ci wéet ak sa doom de lu lay tax a gëm sa mag ak loo koy tax a topp rek nga koy wax waaye kenn du influencé loolu nag ba tey ci tawféex yi nuy sant alhaaji Serigne Mbaye Bass rek ci laa koy boole maa ngi sant sama soxnaay bopp yi ci kër gi ndax man de damaa def ku néew doole koo xam ne la ko war lépp mënu ko ci këram te ñoom day ñu def ñu gore ñoo xam ne bu ma amee dërëm ñu muñ ko su ma amee ñaar ñu muñ ko su ma ko ñàkkee ñu muñ ko lu ma am ñu doyloo ko duñ génn di jàmbati seen bopp fenn lu ma am rek doy na leen sonaluñ ma benn yoon teguñ ma pression ndax ndaw loo xam ne daa jóg laxasaayu di liggéeyal Serigne Touba rawatina di liggéey ci wàllu xel affaire poésie lu doy war la way lu doy kiiman la xam nañ ci man bu yëf yi dikkee bu ma nee cas bi ku nuyoo ku ne yunnu yem ci man fekk ma ŋàbbu big rek da ngay daw génn ndax benn minute boo ko fa defee rek yàq loo mënut a defar loolu dem nañ ba xam ko ci man ñoom ñëpp ndax boo dee wax ak man du mën a dégg kaay añ laa kaay reeraak lu man doon wallaahi du mën a dégg kon maa ngi leen di sant bu baax di leen gërëm soxna yu gore la ma yàlla jox soxna yu muñ soxna yu góor-góorlu waaye baaxu soxna ca goro ba rekk la ndax ku ci sa yaay doon xeebal sa borom kër di la xeebal manam di la xoolloo ba tëb kujj ak wujje di la influencé su boobaa it du tax nga mel nuñ lay sante wala nen nu ñu lay gërëme kon loolu lépp day doon lu mat a xam te mat a bàyyi xel maa ngi leen di sant ñoom mboolem goro yi duma leen lim kenn par kenn ku nekk ba nga fi tegee sa doom it yaa ngi koy taxaw sa kem kartan ak di ko muñ loo di ko sayloo maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax
maire Abdoul Ahad Ka yónnee na fi démb moom itam ku ne xam na sama digg ak moom ngir ma leeral ko nag moo bàyyi ko ca këram dawal otoom ànd moom képp ñëw fii fekk ma fi yëkkati ay teraanga jox ma kaamil alxuraan ci la bokk tisi ci la bokk daan ni ma xam nga lu ma fi tax a ñëw dama fasante ak yow kóllëre gu jëm barsax kóllëre goo xam ne ëllëg yow man xiyaam rek la koy teew adduna boolewunu ndombal tànk boolewunu soxlawu ma ku ma tàccul wala ku ma takkale morso yu xong woowu ma ne ci politique invité wu ma ne ci meeting dama fasante ak yow kóllëre gu jëm yow man xiyaam loolee mu fasante ak man it mu ngi koy jokk bu baax maa ngi koy jokk man tam bu baax waxtu wu ne muy taal otom di ñëw fii ci kër gi di nemmeeku daara ji di nemmeeku njaboot gi di dellu dana fi ñëw fekk ma fi dana fi ñëw du ma fekk maa ngi koy sant bu baax jamono ji yàggut lool daa ñëw rek xool koñ bi xaw a lëndëm mu ne ma wax xanaa pati lamp yi ma ne ko deful ay lamp mu ne bu subaa danaa kii ci maire yi ñu indi fay lamp ñu andi ko loolu taxawaay la taranga ju nekk yónnee na ko fi maa ngi koy sant bu baax di ko ñaanal di feddali kóllëre googu di sant kenn koo xam ne kenn la ci nun nu dëkk ak moom te muy borom jikko ju rafet di nit ku baax muy Serigne Moustapha Mbacké Abbas Serigne Moustapha di nit koo xam ne loo ma séen loxoom a ngi ca biir foo ko séenee séen nga ma foo ma séenee séen nga sama njaboot gi ak njabootam gi jaxasoo di genn nag njabootam gépp a ngi fi li jiitu bis bi ba ci bis bi ba fi nu toll maa ngi koy santal sama bopp baax di ko gërëm di ko ñaanal sama borom guddal aw fanam te wéral ay cëram ci darajaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafay mel ni bu ma toppee ay lim ku ne ma ne naa ko sant ci aw turam wala naa ko gërëm ci aw turam waxtu dana nu jat waaye waxtu dana nu xoj presse bii nag ñoom muy Sexew gi TV ak Waar wi TV ak MPV Belel Acte ñoom ñëpp di ak Zik FM ak Benno FM di ay télévision di ay site internet yoo xam ne ak ay rajo yoo xam ne fii ma toog di wax ak yow bis bi ku nekkul ci réew mi sax yaa ngi koy am direct jamono bi ñu toll nga xam ne ñiy déglu bis bi ñi ci baas bi ci gën a néew ana lu tax ñu def loolu ñoom de biñ déggee Cheikh Mouhamadoul Mountakha wax ne maa ngi sant sëñ Ahmadou Bass tey ñaan sëñ bi daay ñaan dane te maa ngi ñaan ñu ubbil ko waxukaay yi ak yëglekaay yi ak yéenekaay yi ñoom ñu xam ne yooyu ñoom ñoo ko yor kon ñoom xam nañu ñoom la sëñ bi waxal nee naa sëñ Ahmadou Bass itam ci tënk gi ñu tënk ndam lu li nu am di ñaan itam nañ ko ubbil jotlikaay yi yëglikaay yi yeetekaay yi ñu ubbil ko bunt may ko ci may ko ci ndigal ma xës dëgg yi waaw kay loolu kàddu borom Touba la kon nag yéen noo ngi leen di seereel ne ñi ko doon jëfe ci ngeen bokk ndax sëñ bi may ko ci la wax ku ma doon jaay du ma jënd sëñ bi may ko ci rek la wax moo tax baat yi dama koy topp benn par benn ba mu nee may ko ci ku ma jaay jënduma ku ma may nag ma jël dégg ngeen du ma jël ah sëñ Touba ne may leen ko ci nga naan loolu kenn du ko mës a dégg fenn waaw kon maa ngi leen di sant bu baax ci ndigal loolu sëñ bi santaane te ngeen jëfe ko sama xol seet na ci yéen guy waaw kay bu ko defee li ci des sëñ Mourtada mii war a ñaanal mbooloo mi moom nee na ma ay kaddu yu cantam lu gàtt la te da koy wax sëñ Ismaïla jottalil ko sëñ Xaarim Guèye mii waaw kay sëñ Xaarim Guèye mii ba ñu ko waxee it laa ko waxal ne ko waxtu wii ndax xam naa fa mu jóge ak fa mu jëm waaye bu kenn jàpp ne nag màggal gi daa yem fii
déedéet dafa toll ni mënuma koo téye ba jël yi fi jàmbur ci moom te dafa dige ak man dige ak ñeneen te jànkati xasida yi ñëw nañu te maag ñoom ñoo ko séq digale ko ñoom ma bëgg jànkat yépp toog bu sëriñ Xaadim noppee ñu wéyal njàng mi sëriñ Seexuna Mbaj wax nañ ma ne ñëw na anamu ah waaw kay baax na waaw kay dégg nga sëriñ Xaadim maa ngi lay sant bala ngay yëkkati kaddu cant gu bir ndax cant gii de yaa ko jàppoon ne bis sangam ndax nekkul dat bu ndàkk di bisub judd wala bisub faatu moo tax dañ koy jàpp ci bis bu nu neex nag yaa ko jàppal ne bis sangam ca cong mu njëkk ba ci koor gi nga mujj lañ mujjee ñëwaat nga xool sa calendrier ne bis sangam kon nag bis bu fekkente ne yaa tànn bis boobee seet na ko borom bëgg xam ne lam cay soxla ci waxtu da nga ko mën a jox te du la yàqal fa nga jëm soo xasee ñëw ba ëgg seet duñ xaabaabal ba yàqal la fa nga jëm te bëgguñu ku nu mosal dañoo bëgg ñu jàngal ndax li nga nu tàmmal rek loolu la ñuy séentu te yaa nu tàmmal lool nag communicateurs yi wala communicateur bi muy sëñ Mourou Mbaye Ndiaye maa ko woo ci bis bi maa ko wax moom nag damaa rafetlu aw doxalinam waaw dama ko rafetlu am na diplomatie am na xam-xam tey nit ku yiw la te kilifa yépp nag ci dëkk bi bàyyi nañ ko xel mu doon koo xam ne day defar rek waaye du yàq te kàddu yi lu mu bari rek soroxo ji fu mu rëqee teeyam gi ak dalam gi bu jëlee micro bi dana ko jubbanti ba mu jub xaw ma yéen a ngi koy bàyyi xel ci moom déet ak kilifa gu mu mën a jox kàddu rek bu wax ji jotee dana ko jotal bu wax ji ràggee dana ko wéral fa tabarakallahu jërëjëf maa ngi lay sant sama diggante ak yow nag moo am ngéwél boolewunu mu ngi nii du géwél bu nuy nuqi di ko may woyaanut li ñu boole moom xam naa ko muy kóllëre bis itam boolewuñu ñu jaxasoo ci lépp ci fànn yépp itam noo ngi koy ñaanal suñu borom defal ko tawfiq defal ko taysir defal ko saada sëriñ Ismaïla jëlal micro bi nga dem fa sa sëriñ Murtada insha allahu taala mu yëkkati kaddu ya sëriñ Xaadim Bey ñu jox ko bu noppee ñu continuer njàng mi insha allahu taala di ñaan ñi nekk ci waay mi ñu gaawal reer yi ndax dama bëgg ñëpp reer ba suur te dama bëgg ñëpp génn ci baas bi dal amatul ci kër gi fu waay nekk ci biir kër gi rek na nga xam ne foofa jëkkatu ci yow baas bi rek a jëkk ci yow loolu na nga koy wax ñëpp